Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh mbokk tay ñoo nekk fi ci Touba Kaolack Ndorong tay ji de le 3 septembre 2018 serigne indi Alioune Badara Ndao fi ci Kaolack tay ki for def témoignage nak serigne Modou Lo ñoo ak yeen ci témoignage bi serigne Modou Lo bismillah bismillah waaw kon ñu sant yalla rek da wax ñepp ñu ne alhamdulillah ndax dañoo jappon suñu benn mbokk julit ñu wax ne dañ ko japp ci walu terroriste léegi dem na ba tuumaan nañ ko wax nañ wax waaye tey ñu sant yàlla bu baax ginnaaw génn nañ ko rek ci jaamu ñu xam ne rek ne yàlla subhanahu wa taala comme na tegi natt moom fu ne la koy jaare te natt bu ne day yokkuy maqaama natt bu julli day yokkuy maqaama ba di ko sippi ñaawteef bisub xiyaama nga xam ne kon yooyu yëpp dafa nekkoon doo xam ne rek lu ko yàlla naroon a yéegal rek tey ak njëgali ko yàlla nar a njëgal rek tey ñu sant yàlla ñun julli ñëpp ñun julli ci Sénégal yëpp ak kontaan man murid laa moom xëy na leneen la waaye teew kontaan giñ kontaan ñun ñëpp ñoo ko ànd kontaan tey ji di wax alhamdulilahi rabbil alamin di wax ne rek ne ñiy jàppeet bu ñuy jàppeeti nañuy xool ba wér leen ndax tamit téye nit ay at benn bis la nga xëy rek ne ko yàlla du toppetuñ la dara loolu ak tooñ gu màgg la tooñ gu rëy la ñu koy mayte ni ko bu baax a baax a baax ñu mayte ni ko loolu bu baax a baax a baax ñoom itam xëy na seen liggéey lañuy def waaye nañu gën a setantal seen liggéey di ko gën a xool rek waaw ndax kii defe naa ne boobaag la ñetti at loolu ba yàgg na bari na waaye na muñ rek te xam ne daal wax dëgg yàlla gars yi baax yëpp jaar nañ ci di ko ñaanal tawfeex di ko ñaanal suñu bopp di ñaan xéewal rek ci réew mi yàlla def ci jàmm nawetu ren bi nekk nawetub jàmm wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu Mouhamed Amine Lo imam moo doon wax ci Touba Kaolack Ndorong Kaolack Ndorong waaw seen télévision Touba KST